يا رسول الله عبادي سفوفه داني المتوفه. mbokk yi ñuy seetaan fii ci résidence Cheikh Bou Mouhamed Kounta asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ci xibaari gàmmu gi. li ci gën a fës bokk na ci réunion nationale gi ñu jagleel gàmmu Ndiassane atub 2023 amal nañ ko niki démb ca ministère de l'intérieur ca Ndakaaru bésub set setal gi ñuy amal fii ci Ndiassane ci waajtaayu gàmmu gi aussi amal nañ ko tey ji ci samedi gi taalibe yi nag am mbégte lool ci liggéeyal borom Ndiassane maire bu Chérif Lo di Ousmane Sarr xëy na seet si xalif général gi ngir indil ko li nga xamante ne mooy ziyaaram ci gàmmu gi loolu moo gënoon a fës ci xibaar yi léegi ñu yaatal leen ko. réunion nationale bi ñu jagleel gàmmu Ndiassane atub 2023 amal nañ ko nag niki démb foofu ca ministère gi ñu dénk biir réew mi Antoine Félix Diome nag daal di nay yëkkati ay kaddu rek di xamle ne mu ngi dalal xel yi ci jumtukaay yi nga xamante ne njiitu réew mi dina ko indi fii ci Ndiassane ngir mën a yembal li nga xamante ne mooy gàmmu gi Moussou Ndiaye indi na ci ay leeral. réunion nationale gi ñu jagleel waajtaayu gàmmu Ndiassane amaloon nañ ko niki démb ca ministère de l'intérieur ca Ndakaaru lañu fa waxtaanee nag bokk na ci ñaari ponk ya nga xamante ne jëwriñ gi ñu dénk biir réew mi Antoine Félix Diome bàyyi na ci xel bu baax bi ci njëkk di jumtukaay yi nga xamante ne gouvernement bu Sénégal dina ko jagleel Ndiassane ngir lépp lu ñu soxla mu daal di yomb waaye itam waxtaan ci tolluwaayu Sénégal doon sàkku ci waa Ndiassane ak bépp këru diine ci biir Sénégal ñuy waxtaan ak ndaw ñi ci seen melokaan ci réseaux sociaux yi wax yu ñaaw yeeg yàqante yeeg yu ni mel liggéey bi nag tàmbali nañ ko gouverneur bi sax mu ngi jëmmal liggéey bi bu baax bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ gi ñu dénk réew mi Antoine Félix Diome naka noonee sax lay xamle ne Sénégal dañu ko xam ci diine ak l'islam yar ak teggin waaye njàng ak njàngaleem alxuraan te comme kilifa diine yi dañoo am ay kàddu ci réew mi ndaw yi dinañ leen bàyyi xel bu baax loolee waral Antoine Félix Diome doon ñaan rek ñi nga xamante ne ñooy kilifa diine yi ñuy wax ak ndaw ñi ndax su fekkente ne njiitu réew mi wala sax ñoom ñi nga xamante ne ñoo fare ci nguur gi dañu génn wax dinañ ko dégg rawatina ci jumtukaayu xarale yu yees yi kon nag ñu ngi leen koy ñaan ndax yéen dong lañ ci yaakaar. ci réunion nationale bi la ñuy des ba léegi ak Cheikh Al Khalifa Kounta mi porte parole bu xalif bi moom nag mu ngay xamle rek dayoo gi nga xamante ne fas yéene nañ ko yóbbu gàmmu Ndiassane ci atub ren ji waaye itam di ñaax yenn ci ay service ñu xoolaat seen nekkin bu baax a baax ci biir dëkk bi kàddu yooyu la yëkkati dénku ko Mouhamed Keita. ñu leen di sant bu baax si turu Cheikh bu Sidi Mokhtar al xalifatul aam li tariqatil qadiriya wa abu rox li zuriyatil kuntiya may rappeler rek service yi benn rappel bu ndaw rek si waa service d'hygiène taxawaay bi rafet na dégg nañ kàddu yi waaye dañuy ñaan rek ndax gàmmu Ndiassane ren dina yegg fu ko nit mësta foogee ndax xalifa bii fi toog dafa am lu mu dekkil dafa am lu mu ñëwaale moo tax 4 jours yooyu ngeen wax ragal naa ne dina xat lool dina fekk nit ñi fees ci dëkk bi te di pompe ci kaw yi nit xëy na dina indi ay gàllankoor moo tax ñu leen di ñaan su fekkee mën naa gën a avancer avant 4 jours yi ngeen defal ñu ko. beneen bi mooy Sonatel ñu koy ñaan ak ndimbal lim def ci gàmmu yëpp yàlla na leen ko yàlla fay ci leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wifi gratuite neex na trop ci pèlerin yi waaye nag dañ leen di ñaan ngeen sécuriser ñu ko ba publicité yi cay jàll mu doon publicité yu méngoog dëkk ba méngoog li nga xam ne moom mooy diina ji méngoog gàmmu gi loolu demande la boo xam ne dañ leen koy ñaan. bésub set setal gi ñuy amal fii ci wàccaayu gàmmu gi nag amal nañ ko tey ji ci samedi gi ci biir dëkk bi yëpp rawatina fi nga xamante ne mooy ci sëg ya fekk nañ fa nag ki nga xamante ne mooy missionnaire borom Ndiassane di El Hadji Cheikh Bou Diop mu ñuy wax li nga xamante ne moo sabab gàmmu Ndiassane bi ñu teewlu ko moom El Hadji Cheikh Bou Diop ci micro Dame Kébé. lan mooy gàmmu dañuy ñëw fàttali kan mooy yoon ci Yàlla Muhammad kenn fàttewu ko woon de waaye jàngaat ay jikkoom. ñun nag ñu am ci beneen cër mawlud bi bu ñu ko bokkee ñëpp xam nga ren la 140e édition waaw sunu bokkee ñëpp mawlud bi da nga ciy jàng topp sunna waaye da nga ciy jàng rafetal borom Ndiassane di ko def de 1883 ba 1902 1902 Cheikh Seydi Hadji Malick ñëw waxtaan ak moom ni ko dafa bëgg a taxawal gàmmu
gàmmul yoon ci Yàlla Muhammad mu rafetlu xalaat ba noppi ni ko man de moo fi ñëwee ba léegi maa ngi koy def waaye pour wan la ni dama kontaan ci lii dañu koy ànd bu bis ba man ma wàcce kaamil te duma woote mbooloo waaye bu bis bi dellusee comme ma sañ a ngénte ma woote ngénte de 1902 à nos jours borom Ndiassane di woote ngénte li ko may nag moom mooy Uqba te Uqba fihiray maamam rasulullah fihiray maamam ku la gën a jigee sa baay nag moom moo la jur ci gàttal soo nee fihir rek soo nee Uqba rek mooy Uqba bi ngeen xam Uqba ibnu Naafi al mustajab yonentu bee ko tuddu moo ko toqantal jël loram wu sell wa def ci gémmiñam daal ni haazal mustajabu da'wa ila yawm al qiyam ci gàttal falay yam tey Uqba Naafi moo ko jur ibnu Abdul Qays Luqayt Amir Umayya Zarba Haris ibnu Fihir kon diggante Uqba ak Fihir juróom-ñaari maama fi dox Seydina Muhammad ibnu Abdallah Abdul Muttalib Hashim Abdi Manaf Qusay Kilab Murata Kaab Luway Ghalib Fihir diggante yonent bi ak Fihir fukki maama fi dox looloo tax kunte yi comme ñoom ñoo jur bu ñëpp àndee mawlud bi ñoom nag ñuy def ngénte li moo tax ma kontaan ci seen loolu ngeen di véhiculer tuddee ko ngénte li set setal gi la ñuy wëyal ba léegi ak ñi nga xamante ne ñooy taalibey borom Ndiassane jógee ci dëkk yu bari fii ci Sénégal rawatina nag ñi bàyyeekoo ci tundu Ndiassane gi di feddali seen cofeel ci borom Ndiassane waaye itam di ko ñaanal lool moom Cheikh bu Sidi Makhtar Kunta mu yàgg fi lool te ànd ak wër Omar Ndiaye moo taataan seen kàddu. subhanallahi wa bihamdihi la ilaha illallah tey dañoo ñëw fii nii ci mbalem dëkk bi nga xamante ne bii sëriñ bi moom moo ko woote te sëriñ Ndiassane moom bu wootee baale ga képp lu waay jàppoon rek ba nga ko ñëw tey ci bis bi nii parce que ñun mënuñoo am lu gën a fort wala lu ëpp loo xamante ne mooy wooteeb sëñ bi. taalibe amul lu ndigal te ndigal lañ fas yéene wee ci lañ fas yéene nekk ba deet ci amuñu lu ëpp suñu dëkk bi ci fii ñu nekk nii di armeel yi kenn ku ne am nga fi kër kenn ku nekk am nga fi kër ba tax na aussi bu ñu wootee kenn ku ne da nga war a génn parce que néeg bi kër gi mooy kër gi nga xam te ne mooy këru dëgg gi moo tax saa bu ñu ko wootee man kenn du ma fi jiitu ca wax dëgg yàlla damaa bëgg ko saa bu ñu wootee te ñëpp ñëw. di sant waa Ndiassane di sant taalibe yi di sant mbokk dëkkandoo yi mooy dëkk yi ay Kër Birima Wela Njenne Njóob Njaañ ñëpp ñu ngi leen di sant ku ci nekk sa tur ak sa sant gis nga ci suba ba léegi ñu ngi nii di bay ay góor lañ ay jàmbaar lañ. lii doon bërëb boo xamante ni lu am solo la ci gàmmu gi ndax ñu bari dañuy ñëw fii di ziar am na ci ñoo xamante ni événement yu mel nii daanaka ci la ñuy bari lu ñuy ñëw Ndiassane comme ay gàmm ak ay ziar buñ ñëwee egsi fii ziar ñaanal seen mbokk yi waaye fàttaliku ndax ñëw ci bërëb yu mel nii dafa am solo dalay fàttali li nga xamante ni mooy génn àdduna. kenn amul lu gën lii ñun Ndiassane lañu gëm lañu am ndax commune bi murid yaa ngi fi tijaan yaa ngi fi xaadir yaa ngi fi laayeen yaa ngi fi waaye tey kenn xamul kenn ndax yàlla dafa dogal tey ji Ndiassane mooy xolub commune Cherif Lo Ndiassane mooy xol bi fo ak tarix ba boo mën a bokk rek tey boo dëkkee ci commune bi Ndiassane mooy sa kilifa ñu nangu ko lool nag suñuy kilifa tamit dinu digal ñuy tarbi waa Ndiassane comme nañ leen di tarbiyoo. wax ci waajtaayu gàmm gi ba léegi bi la yoon nag Ousmane Sarr di maire bu Cherif Lo moo ñëw fii ci Ndiassane tey nag ngir jébbal ziyaaram ki nga xamante ne mooy xalif général des xaadres moom Ousmane Sarr indil na ko nag ay nag yu baree bari ki nga xam ne mooy porte parole bi nag rafetlu na ko bu baax di ko jaajëfal ba noppi daal di koy ñaanal jël na ay kaddu dénk ko El Hadji Bekay Mbaye ci micro Lamine Samake. teraanga gii rek mat na gàmm mu def ko teg ko ci loxo porte parole. et di Serigne Khalifa Kunta mi nga xam ne dañ koy ñaanal ndax tombee waral gaaf bu ñu nee gaaf am na ka fa ne waaye gaaf bi macha allah dañu ciy sant yàlla bu baax Kunta taxawaay ak confiance bi nga xam ne moom la xalifa bi am ci yow mooy moo jur lii Ousmane Sarr ni am confiance ci yow wóolu la bëgg xalifa bi bëgg Ndiassane te ku ko xam-xam ko ci Ndiassane tey ji mu indi teraanga gu mel ni teg ko ci loxo ngeen nga jox ko Cheikh bu Cheikh Sidil Makhtar ñun taalibe yi de suma xol sedd na Ousmane loo ci man ren bu demee ne nga mën fuuf dagg nga terrain yi joxe nga teraanga yi joxe nga dépasse yi joxe nga lépp loo xamante ne nii Ndiassane a ko yeyoo. lii
tuutiwul waaye defu ko ngir mën nag pas-pas ak yéene la ko defee ndax buñ ne mooy maire commune Chérif Lo Ndiassane di capitalu commune bi Ndiassane di seule ville religieuse ci commune bi commune bi yëpp di 33 villages yëpp am yaakaar ci Ndiassane Ndiassane di seen kilifa moom yàlla def mu yilif Ndiassane sur le plan administration di premier magistrat bu Ndiassane wàññeeku xam ni wajuram dafay jëm ci bisum maamam mu yeewal ko lu toll nii kon am na fu mu teg Ndiassane. xibaari gàmmu gi dañ koy jeexalee ak clip bu yees bi nga xamante ne Alioune Fall jël na ko def ko jagleel ko gàmmu gi duppee ko Moustapha régie bu baaxee rek ngeen indil ñu clip. jubum nag sell nag tabe nag moom yónneen bi baax na yónneen bi baaxaale joo Mamadou Abdoulaye sang baage. clip boo am solo boobu mooy jeexal bile xibaari gàmmu di leen jaajëfal yéen ñu doon seetaan fii ci résidence Cheikh Bou Mouhamed Kounta waaye di jaajëfal ñu jàpp ci xarale gi ba xibaar yi daal di yemb Moussa Ndiaye moo fare woon ci waxukaay bi di leen dig daje ëllëg incha allah. ya Rasulallah ibadi sufofe danil